alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ci yàlla waa ñaan bi moom mooy ñaan booy dem jàq ja moo xam yaa ngi sa oto yaa ngi dawal pour dem jàq ja wala boog yaa ngi dox pour dem jàq ja lu mu ci mën a doon rek mooy ñaan bi na nga ko jàng mokkal ko ndax bari na looy dem jàq waaye xëy na ñaan bi da nga ko daan fàtte wala xamoo ko woon mooy booy dem jàq ja yonent sa sallam daf ñoo jàngal mu ne na nga ne allahumma jaal fi qalbi nuura wa fi basari nuura wa fi sam'i nuura wa an yamini nuura wa an yasaari nuura wa fawqi nuura wa taxti nuura wa amaami nuura wa xalfi nuura wa azim li nuura gis nga ñaan bi yëpp mu ngi tënk ci lan mooy ci li nga xamante moom mooy leer mooy lumière boo xamante ni moom ngay ñaan yàlla def ko ci yow macha allah zahiran wa batinan sa kanam sa ginnaaw sa kaw sa suuf sa ndeyjoor sa càmmoñ yàlla daal di lay sàmm ak li nga xamante ni moom mooy màggal ak li nga xamante moom mooy leer te ki yàlla may leer moom àdduna may la ko leer yowmal qiyaama yow yaay ku texe yàlla na yàlla boole ci ñooñu nga xamante ni ñooy texe ndax kat aljanna wala yowmal qiyaama leer lañ fay soxlo waaw moo tax bu ñuy jéggi pont bi ñuy wax siraat pour dem aljanna naafeq yi ñi nga xamante ni amuñu woon leer dañuy woo jullit ñu naan leen unzuruna naqtabis min nuurikum xaar leen ñu nit lu ci seen leer yàlla ne ñoom boobaa dañ leen naan qiila irji'u waraakum faltamisu nuura del leen ci ginnaaw ngeen wuti leer kon leer baa ngoog incha allah mooy leeru alquran ak sunna ak jàngale sahabatul kiram radiallahu taala anhum ajmain yàlla na yàlla yërëm ñun ñëpp may ñu leer zahiran wa batinan ci àdduna ak suñu bàmmeel ak yowma alqiyama dugal ñu aljanna bi gayri xisaabin wala iqaab kon nañ jàng ñaan bi incha allah taala barakallahu fi ljami wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh